dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la ëmp. bokk na li bokk taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu njëkk ma leen yeggee xibaar bi damay wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax kat digal jëmati na mbokk yi Serigne Mahmoudan Mbacké ibnu Serigne Cheikh Mbacké Mahmoudan mu leen ñu fàttali ca tur way jërëm mu tedd wa Serigne Cheikh Mbacké xalifatu Serigne Mahmoudan Diobé liggéey bi fi tàbbi waaye itam ndigal la daa jógee fa Serigne Mountakha Bachir xalif général kullu murid tàbbi ba fi Serigne Mamour Anta Sali Mbacké waaye itam rot ba fi Serigne Cheikh Mbacké xalifatu Cheikh Mahmoudan Diobé ndigal loolu moo di addiya dañu daa dajale at mu jot di ko yóbbu fa Serigne Touba Cheikh Mountakha Bachir Mbacké xalif général kullu murid di ko yóbbu itam fa Serigne Massamba Mbacké Serigne Mahmoudan Diobé ñu ko daa dëpp rek magal Touba Mbella gi ren nag njàpp ko gaaw fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier ci atum 2024 Serigne Cheikh Mbacké Mahmoudan moo koy fàttali mbooleem mbokk jullit ñi di ci soññ itam mbooleem mbokk taalibe yi di leen wax ne liggéey bi liggéeyam Serigne Touba la waaye itam liggéeyam yàlla sunu borom la te képp ku ci jëfal itam da ngay perte rek kon mbokk yi ndigal langoo Serigne Cheikh Mbacké mooy di ñaanal ñu fekk ko ak jàmm te képp ku ci jëf muy sa tax ak àddina ak tax ak àllaaxira wassalaamu aleykum bokki jullit yi bokki taalibe yi xarit yi wëllëre yi man Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mahmoudan Diobé maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci jëf yi weesu woon di leen soññ it ci jëf yi ñëw ngeen ko li cee góorgóorlu li cee def la ngeen man ak lu ngeen mënut ndax Serigne Touba lu ne jar na ko ku ko defal loo man mu defal loo mënut koo lebal ker mu fayal a guddi moom kon jëf yooyu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te di ci am pas-pas te di ko fonk te kenn ku nekk bañ koo somp bañ koo def di def lam man lépp ak lam mënu sax mu di ko jéem loolu mooy doxinu taalibe dëgg noonu lay mel kon noo ngi leen di gërëm bu baax di leen sant bu baax di leen ko fàttali itam ngeen xamal ne at mu nekk war ngeen seen xel war na cee dem ngeen di ko def ci daje yi di ko def ci daayira yi di ko def ci waxtaanukaay yi def ko ci bàyyi ko ci seen bopp muy lu sax loolu ku ko def ñu ko fàttalee du la bett te bis yi ñu koy faral di def jege si nañu muy bisu màggal Touba Mbella muy mboolem koy ñëw ci màggal si foofu nga indiwaale sa addiya la ngay def itam nga fonk ko nag bañ a def lu la neex rek ndax nit ki moom buy def day am pas-pas te la muy def gëm ko te jëf nag ci la ñuy xamee pas-pasu nit ki loolu moo tax ma bëgg kenn ku nekk bàyyi ko xel te ngeen am ci taxawaay bu rafet te góorgóorlu ci bu baax a baax noo ngi leen di fàttali itam yi nga xam ne daanañ ko def ci màggalu sëñ Massamba moom itam kuy ñëw nga indiwaale sa addiya jooju nga xam ne moom lañ ci war a joxe ndax liggéey bi kat fi mu ne mi ngi dox ku ci deful dara da ngay perte rek ndax liggéey boo xam ne ay nangam milliards la te jëm ci liggéeyal sëriñ bi liggéeyal lislaam rek koo xam ne kii sàggane na ko dara du ko jar ku ci nekk nag booy déglu ñu tudd saw tur mbaa ñu woola mbaa ñu soññ la pas-pas bi dees na waaye ku ci am pas-pas da ngay xam fas yéene jëf li nga war a jëf fas yéene yokk ko te bañ koo wàññi bañ fonk ko lool itam li nga xam ne moom lañ ci dali lépp nga mën koo def yal na leen ci yàlla dimbale te dimbale nu ci nuyu itam li ngeen di def itam noonu gis nañ ko bu baax ndax dañuy def ne yéen li ngeen di def boole ko ak loolu mbaalu ko foofu boole ko ci liggéey bi jébbale ko loolu mooy li nga xam ne moo nu war te fa ñuy jébbalee ku fa war a tollu le nen te tollu le woo ko boo amee kersa da nga am kersa boo dee kuy rus da nga am kersa kon nag ma bëgg ngeen gën a góorgóorlu gën a fonk li ñuy def gën cee am pasteef gën cee nangoo sonn gën cee nangoo joxe loolu bu ngeen ko defee tabarakallahu sëriñ bi dana leen gërëm yàlla dina leen gërëm yonent bi gërëm leen te loolu rek moo ab taalibe loolu la soxla kon na ngeen ci góorgóorlu bu baax ñoo ngi leen di xamal ne itam yitte ji nag yooyu birab yooyu rek la fu ñuy wootee fu nekk ngeen ku ñëw indiwaale ca la man lépp bu dee màggalu Tuuba surtout Kéré bu dee màggalu Tuuba gi bu dee màggal yëpp daal bu mu ci mën a doon ngeen am ci pas-pas am ci yéene te fas yéene andi ci la ngeen ci war a andi te mu mate ko sëkk ndax loolu kat moo di taalibe moo xam ni nekk ci biir réew mi moo xam ni nekk ci bitim réew képp kenn ku ne war na xalaat ne
am na lu ko war ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ak yow lislaam mu bàyyi ko xel te di ca góorgóorlu bu baax a baax daanaka du déglu sax bañ di ko soññ kooku mooy li war koo xam ne kii nag doo soññ sa bopp doo def dara loolu ne la wóor ne loolu du taalibe ak taalibe mooy waxtu wu ne sa xel sa xol ak sa yitte ak sa yëg nekk ci li ñuy def te liggéey bi ñuy def itam nga mën koo sàggane ba lépp lu ciy njariñ nga mën ko caa am lépp lu ciy lor nga mën ko caa dàq loolu kuy taalibeem foofu lay nekk ngeen góorgóorlu ci bu baax ñoo doxeenu kër sëriñ Mahmoudan nag ni ñu daa doxe moom la sëriñ moom la ni mu daa doxe rek noonu la ñuy doxe ba léegi dara du ci soppi moom nag yàlla dafa dogal mu li muy def mu gëm ko lool waaye lii itam lu mu fonkoon la nag mu ko yitteeloon la bu ñu mësaa daje fu ñuy dajee kenn du ko ëpp lu mu fa indi te loolu mooy tegtale pas-pas bi mu am mu bëgg ngeen doolee góorgóorlu gën a yokk pas-pas bi gën a am yitte ji te gën a xam ne kenn ku nekk loo fi jëfut ci bis bee ci ba doo ko fa am kon nag na ngeen fexe ba góorgóorlu ci yëpp te bañ koo sàggane loolu daal laa gis muy li am solo te gis naa kër gi ñu ci bari ñu ngi góorgóorlu waaye gis naa itam ñoo xam ne ñi jéemuñ ci dara loolu nag warul kon na ngeen góorgóorlu te yéen kenn ku nekk buy woote dana woote ci sama tur woote ci tur yëpp kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a féete fii ngeen ci gën a dollee góorgóorlu yow ci am taxawaay am ci pas-pas